waaw ba tey bismillahi rahmaani alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sallama tasliman ba tey ñu ngi ci buntu bu mujj bi mooy buntu juróom-ñaareel bi ci téere bi nga xam ne moom mooy Tuhfatul Axraan fi Abi Bakr Xaws Samaan ñi jàngaloon ñett ña te mooy Baye Mbaye Penda ak Baye Abdou Maram ak ki nga xam ne mooy Serigne Omar Sakho ñeenteel bi ba tey waraa bi yaa ngi dégg waraabihu moo topp waraabihu ñeenteel bi huwa ibnuhu cheikhuna wa xalifatu alaaji Aliou Sakho mooy doomam ji nga xam ne suñu sëriñ la suñu xalifaam la muy kan alaaji Aliou ndax mooy awalu xalifati no alaaji boo sax yaa ngi fi yàgg loolu te wér shabba wa taharraka wa tarabba wa tadarrasa alqur'ana fi xajrihi mu ngi màggee ba pare yaroo jàngee alquran ci tug sëriñ bi radiallahu taala anhu xata xafisahu hifsan jamilan mu mokk alquran mokkal goo xam ne mokkal gu rafet la su mubtadaa bi taalumil ilmi bi yadihi xata xaara xaqlahu maanaam léegi nag mu commencé di jàng xam-xam ci loxo sëriñ bi xata xaara ba sëriñ bi yaa ngi dégg de rafetal xata xaara ba sëriñ bi defar xata xaara ba sëriñ bi jëriñ xaqlahu xelam sëriñ bi jëriñ xelam waa xarajahu ilaa Kawlax fii kutaabi sëriñ Samba Congaan mu yóbbu ko Kawlax ci kër Samba Congaan daa aram dégg nga wa yataalamu fi yadihi wa bi aydi asyaaq wal ulamaa al amiliin xata xaasa jamil funun muy jàngee ci loxo Samba Congaan ak loxo yeneen i sëriñ yoo xam ne ñu ngi woon biir Kaolack nekkoon ay borom xam-xam yu mag daan jëfe seen xam-xam ba mu demee ba xam fan diir bu gàtt mu làq mboolem funoon yi ba pare léegi nag wa aada ila xajiri abi mu dellu si waat ci kër baayam wa rabaahu abuhu bi tarbiyatil xaasa baayam yar ko ci yariñ boo xam ne yaru xaas gaa yi xaas yi ñoo ko moom yariñ yar boobu mooy ban yar nafsan ci bakkan bi ngay yar dindi mboolem tilim bakkan yi xiñaan yeeg yu saaju te moom mosu ko yor mu ajali wa qalban yàlla baayam dimbali ko yar ko ci xol bi maanaam mboolem gàgg xol yi nekk ci moom mu dindi ko ci moom wa aqlan mu fexe ba mboolem gàgg xel yi mu dindi ko ba nga xam ne duy fatt xel ba du mën a mo jàpp mu dindi ko wa ruuxan mu dindi mboolem gàgg yi nga xam ne moo nekkoon ci ruug yëpp mu dindi ko wa sirran mu fexe ba dindi mboolem gàgg yi nga xam ne moo nekkoon yaa ngi dégg de ci siru bi yaa ngi dégg siru nag du am gàkk waaye da ngay yar siru ba mu xam moom mooy kan loolu moo tax ñu naan gàkk ndax c'est que siru bi gàkkam mooy yow nga ñàkk xam maanaam yaay kan dégg nga si ma ko mën a waxee wa daqala nafsuhu fil mulki ba kanam mi dugg ci mulku yaa ngi dégg di dund naasuut wa qalbu fil malakut xol bi dugg ci malakut da jot si anwaar ya wa aqlu fil jabarut xel mi di dund si biir jabarut di jot si anwaar ak asraar ya fa yaaju wa ruhu fil laahut ruhum gi di dugg ci biir laahut di jot ba tey tamit ci mboole yaa ngi dégg di jot si mboolem fuyoodaat yi ak anwaar yi nga xam ne yaa ngi dégg de ci fay ci xadra ba lay balle wa sirruhu fil haawut mu daal di jaxasoo ak borom subhanahu wa taala ci kulliya yaa ngi dégg wasaara fi xaalatay fanaay wal baqaay mu léegi nag mujj des ñaari xaal bi da mooy xaalatu sirri ak xaalatu nafsi mooy ñaari xaal yi nga xam ne mooy xaalatul fanaay ak xaalatul baqaa boo defee fanaaw yaa ngi ci biir xadratul laahut bu xadratu haawut gon boo génnaatee nag duggaat ci biir xadratul naasut ñu tuddee ko baqaaw wajala sa fii maqaali si di xëy na malikin muxtarin mu toog nag ci yaa ngi dégg de toog waaye boo xam ne toog waaye bu dëgg la yaa ngi dégg taxaw na ci buntu yàlla bi nga xam ne boo fa toogee foofu yaa ngi dégg yàlla moom mooy xool lam lay may moo la koy may ndax yow sëñ bi moom la ko war a def na ko ci yow yaa ngi dégg ndax bay ni bay na xam ne sirrun laa yatlaw alayhi malakun muqarrabun bi musul boo wax ci ngay nekk wa asraqa qalbuhu bi anwaari malakut wa asraari jabarut wa daqaa'iqi samdaaniya maanaam léegi nag sëriñ bi yaa ngi dégg de xolam daal di leer moom alaa yàlliwu ci leer yi nga xam ne ñooy ballee malakut ak asraar ak secret yi nga xam ne ñooy ballee ca jabarut ak sew-sew yi nga xam ne yaa ngi dégg de sew-sew yi nga xam ne maanaam yàlla sew-sew yi nga xam ne yàlla mu ko génne ci péyam ba di nga baaxee jaawam yi nga xam ne ñooy yaa ngi dégg ñooy awliyaa yi ndax wu yatawalla saalihiin wala maa balaqa asut defu ba mu jotee nag léegi dëgër si dundam gi mooy dundam gi ba mu jotee ba nga xam ne man na taxaw dara mën naa taxawal dara ajaasu sëñ bi di jaasal ko wa maa saalika qad kaana yuallimu awlaadal mu'miniin ànd ak loolu nag mu ngi jàngal doomu jullit moom ala yëliwu wa yunabbihuhum mu leen yee bi aayaatillaahi ci aaya yàlla yi
wa asaaril mursalina ak li nga xam ne mooy njeexitu yonentu yi maanaam mu jàngal leen li nga xam ne moom la yonentu yi indi woon ak li nga xam ne moom la yàlla jàngale ci alxuraanam bi wa ma sall yaquuduhum wa yanfa'uhum bi ilmihi zahir mu dañu moom ala elu di leen xomat di leen jëriñ ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir bi nga yàlla may na ko léegi nag ba mu demee ba xam ne léegi parce que boobu si loolu la nekkoon bàyyam ak si bàyyam mooy jàngale baatin su ma jaala naasu iyatuunahu wa yasaluuna ani tariqati nit ñi di commencé ko diggal laaj nag ci tariqatu tijaan yi wa yaqusuunaha bi yadihi ñu ko jàppe ci loxoom wa yusidihum wa yuxtihim askaran wa yulaqihim wa yurabbihim wa yuraqihim léegi nag ba mu ko defee nit ñi ñëw ci moom di jël tariqa mu leen jubal di leen jox ay askar di leen sa ay askar di leen yaa ngi dégg yar ci bépp xaal di leen yéegal ci piir yàlla bi di leen jàmbal di mën ci piir yàlla bi wa yasmawna min qawli ma la yasmawnahu illa bi majlisihi léegi nag maanaam du ñuy dégg ci ay wax yoo xam ne boo fa jógee doo ko diggaat ba keneen nga del ci waat ci moom nga ko doo déggaat laa yujalisuhu l alimul fasihu ila an yakuna mutadarisan bi hilmihi wa mutaajiban bi fasahatihi wa mutakaliman bi anna al xalifata afsahu l fariqayni al urbi wal ajami wala al urbi wal ajam maanaam borom xam-xam du toogaa rek moom borom xam-xam bu fasaa lu mu fasaa du toogal Alaaji Aliou lu dul dafa jàngee ci Alaaji Aliou xam-xam bu bees tàq lu dul dafa yéemu ci fasaa Alaaji Aliou waaye lu dul dafa moom ci boppam dafay mujj wax ci xaalam wala moom mu wax ci làmmiñam ne xalifa bii de moo gën a fasaa ci arab ak ajam asihru minni ilal xalifati asihru minni ilal xalifati maa ngi wéy woo xam ne mu ngi jógee ci man taalifkat bi dem ci xalifa bi hamdan li man am du faratun bi la sakkalin cant ñeel na yaa ngi dégg ki nga xam ne maam sant ko farata la boo xam ne amul melal ndax amul melal da ngay amul lënt ma amul melal sant la boo xam ne amul melal da ngay ñëw sant ko ndax sant la goo xam ne maam sant wujoo bi yàlla sant la goo xam ne santu xaali yàlla sant la goo xam ne yaa ngi dégg de sant la boo xam ne sant la goo xam ne santu force la amul neexal yàlla mu doon koy sant ci Quran aw tawxam yaa ngi dégg cant gi rek ndax ci bind gi mu la bind rek cant ci la cant ko commencé dégg nga wala nasira lahu bi saati wal fi'ali te moom amul lenn ci jëmmam ak ci jëfam yaa nga dégg ndax dafa nekk dafa lu tuddee wax du saati la am moo tax wa baata bi waxdut la am ndax ci wuxudutoom gi ci la maanaam ñàkke ndenn waxdut du saati waxdutul fi'ali ak li nga xam ne moom mooy waxdut sifa dégg nga wa baata qalbi bi askaarin yufarrihuni sama xol de fanaan na ci bi taskaarin yufarrihuni di xiraat yoo xam ne daf may bégloo fa qumtu amdahu sayxi sayyidal kumali ba nga xam ne maa ngi xiraat yooyu nag ci laa jógee di tàgg sama sëriñ mi nga xam ne mooy sangu maanaam ñu man ni abdun karimun rashidun adlun warihun jaam la boo xam ne bu teet la bu jub la te dafa bu màndu la boo xam ne dafa mën a sàmm moo leen am ne yàlla sàmmaloo na ko anwaaruhu faidun xat baana bi nihali ay leeram dafa nekk leer yoo xam dafay bëbb bu pare maanaam te bëbb googu mu ngi bëbbee ci ay may xat baana du leer na di waaw xat kaana xutban wa maftuuxan ayaa wasari nekk na di xutbu di waliyu maftuuxu alayhi yow mi nga xam ne yaay samay wédi waaye ba léegi mën da ngaa def yaa ngi iltifaat ñëw ci xitaab wala yura misluhu fil majdi wal fadli amuñ gisuñ keemam ku mel ni moom ci tedda nga ak ngëneel xat faaqa laxbaara wal laxraana jumlatahum kawe na mboolem fóode yi ak mboolem yaa ngi dégg maas gi ñoom ñëpp la kawe yaa ngi dégg xat kaana mu taxida bil xaqi wal amali dafa nekk ko xam ne ko fadlu la ci mbiru dëgg ak lépp loo xam ne dafa aju ci liggéeyal yàlla suñu borom subhanahu wa taala asiaru aydan wéy ngi nii ba tey boo xam ne moom lañ koy tagg wóy wi nga xam ne mooy am dan li man am doo fatu bi daa sakkari wóy la woo xam ne daanaka mën nañu wax ne moom la taarifkat bi njëkk a wóy taarifkat bi mu ngi ko ba muy jàng daal su ma jumut la ko wóyoon yaa ngi dégg de waa kay léegi nag mooy wóy wi nga xam ne moom la njëkk a wóy ci dundam yaa ngi dégg xad aaja xal bi tamanna mooy wóy wële mooy xam dan li man am doo fatu bi daa sakkari laa wax nag moom la njëkk a wóy xad aaja xal bi tamanna elma maxnaaka fa faadatil aynu min husni sa jaayaaka sama xol de jeexiku na muy mbibal lan xam yow yaay kan dëgg-dëgg yi xam fa faadatil aynu min husni sa jaayaaka bëri daal di bëbbu ak ay rongañ ngir rafetu sëñ bi doxalin sa jukk masala damee yëfiidu kulla asminatin maanaam sama rongañ dañu da bëbbu da génn bi ci bépp jamono
faxasa qalbi say an waxta maa jaaka bala sama xol dikkalee ne mu yëg sama xol yëg dara ba ma la dikkalee rek sama xol yëg dara ndax yow nag tuxil quluba bi anwaarin wa maxrifatin yaa waarisa sirri min waldi maxnaaka yow yaay dundal xol yi ci ay leer ak ay maarifa comme ni ko sa baay daan defee yaa waarisa sirri min waldi maxnaaka yow mi nga xam ne yaa doonu secret bi si sa baay bi nga xam ne mooy sa baayu maxnaa ndax baay nekk ko sa baay bi rek waaye sa baay bi dafa nekk baay boo xam ne moo la jur boole si dere dam man jur la tamit ci sirran mooy maxnaa si secret ani abaka tabibana wa niqmatana li ma namm sa waajur boobu mooy sa baay ji nga xam ne mooy suñu médecin mooy suñu xéwal alaaji baabul la si xat kaane axsaaka sa baay bi nga xam ne moo nekkoon di la dundal ci xaqatu Muhammad di la dundal ci sakaatu Muhammad nampal la ci yar la ci naan la ci in qiila ayna la si yuxi sariata man yaa ngi dégg yuxi sariata man mu ngi def li fa la waaye amut li fa la am yuxi sariata man sariata dafa daaf man yuxi sariata man lawlaahu ma kawwana lakwaana mawlaaka in qiila bu waxeef ne ayna la si yuxi sariata man ana kan mooy dundal sariya ki nga xam ne lawlaahu ma kawwanal akwaana mawlaaka maanaam buñ laajee ne ana kan mooy dundal sariya bi nga xam ne mooy sariyaatu Muhammad mi nga xam ne bu taxatoon ak moom yàlla du bind dara ci kaw bi buñ la laajee yow may déglu faqul waxal ne xaliyun abu rasidi qaa'iluna huwal murabbi fa yàlla rabbi alaaka yaa ngi dégg faqul waxal ne hee kooku de aliou la abu rasidi ki nga xam ne mooy bàyyi rasid qaa'iluna kii ñi xam ne moo ñëw Muhammad jëmale si moom la fi bàyyam mu ñëw Muhammad kan la huwal murabbi ku mooy yarkat bi fa yàlla rabbi yëm na ma borom bi nga xam ne alaaka moo la kawel ba nga wax luy dëgg fa yàlla rabbi gii alaaka jëmu ci aliou de fa yàlla rabbi yëm na ma borom bi nga xam ne moo la fa yàlla rabbi yëm na ma borom bi nga xam ne alaaka kawel na ba nga ñemee wax dëgg ji aya daw laa woon na sorow yan yàlla dimbale ko te dëgëral ko ba pare nag wa atalahum rahu wa xëy ba kaydal kaa idni mu sooyal mboolem pexekat yi yaa nga bi jaayil kaaf yi dara jaay gi nga xam ne moom mooy kaaf yi moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moom mooy kaaf yi nekk ko doy bépp côté ñu ngi ko ñaan loolu yàlla fànq pexe yëpp ba benn pexe bu jib